ana sama xarit si yoonu tukki yi. ana sama xarit. Where did it go? Ana sama xarit. si yoonu tukki. Une série de théâtre radiophonique du studio Ëppukaay. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Hont Souleymane et aventure. Ana sama xarit ci yoonu tukki. Where did my friend go? ana suma xarit si yoonu tukki. Épisode 6 yaakaaru Amérique ci Dakar. Si guddi gi Ibu dellu seen kër tëdd ci lalam mu xalaat ni mën naa am xaritam Souleymane dem na ci continent wu Amérique. Kon Ibu def ay gëstu ci réseaux sociaux yi gis nit yu bari dañ ciy wax. Du nëbbu amul benn visa danga war a joxe benn formulaire. Ibu seetaan vidéo yu bari yuy jàll États-Unis ñuy sant yoonu Nicaragua mu def pause ngir bàyyi message WhatsApp yaayu Souleymane. yaay aw ma woon jotu woola de maa ngi jégalu waaye xamal ni maa ngi def ay gëstu yu mat sëkk dama gis ni agence de voyage yi nekk Dakar dañuy jaay ay billets pour dem Amérique centrale maa ngi xalaat nag ndax su lay jëlul yoon boobu waaye aw ma si ay leeral suba war naa teel a dem dinaa la yëgal incha allah nekkal si jàmm. ci ëllëg sa su lay dugg ci benn agence de voyage ci diwaanu Plateau ci Dakar liggéeykat bi moo koy dalal. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. soxna ni na ngeen def. ñoo ngi fi. nan laa la mën a jàppale lan nga soxla. man de damaa gis si net mi ni da ngeen di jaay ay billets Nicaragua ma bëggoon xam nan la mën a demee parce que sama benn xarit bu réer bu tudd Souleymane moom laa nekk di seet donc photo ma ngi nii xoolal ba xam amul lenn lu mu lay jox. déedéet kanam bi ça ne me dit rien si ñaari at yi weesu jot naa ay junniy ndaw yu ñëw jël renseignement wala ngir jënd ay billets ndax pare nga fay sa billet tukki dem ak dikk wala benn yoon rek. man de bëgg naa gis sama xarit amul solo su dee dama nar a dem ba New York Brésil Dubaï wala Chine maa ngi jéem a xam fan la war a mën a dem. su dee amoo xaalis duma fi toog bés bi yépp maa ngi jaay billet Nicaragua ci diggante 1,5 million ak 3 millions ça dépend ci période bi ci bagage yi ak ci option yi en tout cas waajalal sa bopp ngir tukki bu ëpp 25 heures ak 3 escales ci Maroc Espagne El Salvador wala Panama boo fa yeggee dinga daje ak yeneen doomi Sénégal yu lay jàppale waaye foofu sa tukki dafay commencer nekk illégal danga war a jëflante ak passeurs yi war a saytu policiers yi te amaana xam nga ni mur bu États-Unis tabax ci frontière bi nekk Mexique bokk na ci barab yu ñu gën a contrôler ci àddina waaye tamit bokk na ci gën a dangereux. soxna si yow tamit mbaa du danga maa bëgg a tiital. gis naa ni pare woo te amoo xaalis clients yiy jënd billet yépp dañoo am xaalis bu ñu denc am nañu lu mot 6 millions ngir dem États-Unis ñu bare tamit tàmm nañ tukki bu jekk xamuma ci sa xarit Souleymane waaye yow mii ma gis gëmuma ni pare nga économiquement ak mentalement pour def tukki bi. xam naa ni sa kàddu yu direct na lool doy na waaru waaye tamit wax nga dëgg xam naa su lay warul mën a jël yoon boobu ndax billet yi dafa cher lool xanaa ma dem xooli ko feneen rek seeti yeneen yoon yu mën a dem. jërëjëf. Ibu rëccu na yoon wi mel ni lu tëju waaye wóor na ko ni xaritam mënul dem ci yoon woowu ngir feexal xolam mu bëgg a dem naan café ginnaaw loolu mu taxaw ci benn jaaykat ci mbedd mi ci côté place de l'Indépendance. na nga def sama waay loo bëgg. café bu dëgër laa soxla instant bi ni dama wër ba sonn dëkk bi yaatu na yoon yi bari na quoi. dinaa la ko defal si nu mu gën a gaawee. da nga nduróo ku kaawo. temps bi dofe na waaye tàmm neen ko ñun ñëpp dañuy nelaw tuuti di wër xaalis ngir mën a yor suñu bopp tey damaa jógee banlieue 5 heures du matin yaakaar naa ni guddi 9 heures laa ak si kër ga. bon yow rek maa nduróo Guinée sax saay xanaa pël nga. pël laa kay si ndey si pap si yaay si doom ak si maam. bi sama papa jógee Guinée Conakry si 1985 Dakar moo nekkoon seen Amérique man boy town la fii rek laa xam am naa chance xam bërëb yu ñuy féexalee suñu xol boutique bi koñu mbedd bi
mooy sama zone soo bëggee waxtaan yuuxu way dalal ak jàmm bro am sa café. waaye nag lañ mën a xamante tey nga may woowee bro saay jëlee sa fukki dërëm rek nga bàyyi ma dem. Fall metti nga de man fii ñëpp laa xam liggéeykat yëpp si biir dëkk bi xam naa leen mbindaan yi policier yi sol ko ci costume cravate yi yaa ma gën a xam ñoon ñëpp dañ fiy ñëw ngir naan sama café maa ngi koy def bu baax ak mbëggeel ndax loolu rek laa am du ma wonewu dama koy def ak ngor te alhamdulilah bi sama papa génnee àddina ba léegi maa ngi si musique bi mooy sama bëggee daf may jàppale ba noppi di ma jëmale kanam. ah bon kon yow tam musicien nga ah yow kay saa man dama la xoolee ak ni ngay waxee laa xam ne saa moom boobu ubbeeku na quoi léegi jot ngaa génne ay son wala affaire yooyu noonu nga may ma déglu dara. chaque instant damay déglu musique yi rawatina freestyle hip hop mbedd laa commencé soo bëggee sama defal la acapella son bi ma bind démb. acapella nga wax de. dara may ma benn. live temps la rek démb laa doon raam tey may waaxu di dem teel a xeex ak àdduna balaa jant bi génn doole day yokk coono fa ñàkk di feeñ ci t-shirt booy bu fi teel a soobu loof du teel a jàpp si sëy nooy def ba duñ xam si charge si kër bu cin bi gëj taak waaye di gëjee doxee dépense si weer ak weer lañ koy kar liggéey ko mbaam ko esclave si weer ak weer lañ koy kar alright bro. wow saa li xeer na de saa yaa ngi xam niveau bi nga am mais j'espère que am nga ay compte TikTok yu ma la mën a suivre parce que instant bi li bu génnee day dem de. non mais bro amaguma ay compte TikTok xam nga fii pour ñu xam ne il faut nga am xaalis ak brano ba léegi man banlieusard la aw ma jotu def benn démarche sama musique te wolof Njaay nee na ndànk-ndànk ay jàpp golo si ñaay musique daf may yëngal sama xel ak sama yaram bis bi yëpp maa ngi sama place bi musuma tukki am naa gis-gis bu yaatu culture hip hop dafa international te loolu moo ko waral. est-ce que am na solo trop parole yi kontaan naa trop si waxtaan ak yow waaye jërëjëf dama war a dem xam naa su ma jaaratee côté yi dinaa ñëw fii xool si la ndax intéressé nga ma trop te musique bi mi ngi dox donc bul bàyyi li ma la mën a wax continuer rap ñu déggoo après jox ma say compte ma mën la suivre partager affaire yi ca kanam. amul benn problème bro. jërëjëf incha allah ok dee fi jaar ñoo ko bokk. Ibu kontaan lool ci ndajeem ak Lafta bi mu doxee ba Medina mu gis ni dafa bëgg a dem waxtaan ak paa bu am xam-xam pour moom paa bi lu mu xam moo ëpp lu mu wax mun na nekk paa bu raar bi xam na fu Souleymane dem. live temps la rek démb laa doon raam tey may waaxu di dem teel a xeex ak moom balaa jant bi génn doole day yokk coono fa ñàkk di feeñ ci t-shirt booy bu fi teel a soobu loof du teel a jàpp si sëy bul wóolu ñu def tout balan sàcc leer yokk kurus balaa xam-xama di xaw la rey fekk bay woyi na mbuus bul xaar dara si kenn mënul metti ba raw luñ daj démb mënul metti ba raw luñ fekkee démb ak tey doomu fekk bi dégg fokk yu liggéey comme tonton Youssou marqué l'histoire bi tout court juddoo ci famille lëmba yuuxu saa du tax ñu dégg haute secours daw di fa dékku balaa rongo ñu meer bi di tuur ñàkk xaalis yi mu waral ma wéy waaye du tax ba ma tàllal loxo yaa mi dina tekki feral say rangoon jégalu li yàlla dogal ci man ñàkk xaalis yi mu waral ma wéy waaye du tax ba ma tàllal loxo yaa mi dina tekki feral say rangoon jégalu li yàlla dogal ci man wéet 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 nooy def ba dul xam si charge ci kër bu cin bi gëj taak liggéey ko mbaam comme esclave si weer ak weer lañ koy kar paay di gëj joxe dépense si linjaa rek lañ koy daas paay di gëj joxe dépense si linjaa rek lañ koy kal fi ñëpp a xiif ñëpp a mar ay booyu ndaw di def taat góom yu dul wér si lalu hôpital ku yorul rek pan ñaata booy lañ fi faat te déggoo nguur gi di kaas ñaata parents la seen yaakaar tas ñàkk xaalis yi mu waral ma wéy waaye du tax ba ma tàllal loxo yaa mi dina tekki feral say rangoon jégalu li yàlla dogal ci man ñàkk xaalis yi mu waral ma wéy waaye du tax ba ma tàllal loxo yaa mi dina tekki feral say rangoon jégalu li yàlla dogal ci man
yéen a ngi doog a pare déglu Yaakaaru Amérique ci Dakar épisode 6 de la série de théâtre radiophonique Ana Sama Xarit. Une production réalisée avec le soutien de COSPE dans le cadre du projet Informant financé par l'Union européenne.